bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba ñu ñëwaat ci dénkaan yi nga xam ne sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadiim moo ko doon dénk boppam ak ay mbokki taalibeem. assalaamu aleykum, man alxaaji Mbàkke maa leen di nuyu yéen murid yépp te leen di ñaanal yàlla jàmmi biir ak biti tey sàkku ngeen ñaanal maa ngi leen di wax ne lu ngeen di def nu ngeen ci boole bàyyi xel sunu borom ndax nee na wama allahu bi gaafilin amma taamaluun mboolem li ñuy def mi ngi koy xam di ko gis. inna allaha basirum bil ibaad loolu nag war naa tax ñu bàyyi yu bari te ñu xam ne def lu bon gisoo dara ci zaahir doy na sëkk ak bon ndax loolu li muy tegtale mooy sunu borom dalay muñal ba ëllëg. wa umli lahumu inna kaydi matin nañuy tuub waxtu wu ne ndax tuub gu sell day yéwénal lëwéy ak li teew noonu la ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu waxe fi mu toll li ëpp ci li ñuy def ñàkk xalam sunu borom moo ko waral te moom buñ ko gisul itam mi ngi ñuy gis waxtu wu ne. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu noonu la ko binde in lam takunu qad ra'aytumuhu fa huwa yaral kulla faraqibuhu sunu borom képp ku ko fàtte mu mel ne ku la fàtte ku koy fàttaliku mu lay fàttaliku ndax moo wax ci alxuraanam ju tedd jane fazkuruni azkurukum washkuru li wala takfurun fàttaliku sunu borom weesuwul looy dugg wala nga di ca génn nga di ko ca bàyyi xel bu dee ak bëggam nga def bu dut ak bëggam nga bàyyi. loolu dem na ba ci sunuy xalaat sunu borom naqari wuta jaamu li ko waral mooy daa bari yërmande ku jëm ci moom dalay dimbali bu baax waaye nag saa soo jubloo leneen mu bàyyi la yàgg loola. yàlla nañu saxal ci jublu ko. dégg ngeen Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu ak nim jeexe ci boromam di wax naan sunu borom dolli ma ak jublu la. zidni tawajjuhan ilayka bi rida yaa man kafaaniyal ida wal marada képp koo xam ne sa xel du jug ci sa borom doo am genn jaaxle doo am wenn naqar. sunu borom day benn buur boo xam ne nanguwul ku koy bokkaale ak dara. inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. li waral jublu sunu borom ëpp mbooleem jëfi solo mooy doo ngistal doo aaw doo rëy doo jëm ci lenn lum gërëmut wala dala cay daldi génne ci mbaaxam teñ xam ne sunu borom ku ko jubluwul itam teewul lépp luy dund ak lu dundut moom lay jublu. wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahumu innahu kaana xaliman xafura. maa ngi leen di ñaanal waxtu wu ne sunu borom xiir leen ci boppam xiir gu leen di yokk te du leen wàññi. yàlla na ngeen am jàmm yàlla na ngeen am wërsëg wu leen di dimbali ci topp yàlla te leen di yokk pëstéef. gaaw leen bu baax a baax jëm ci lu baax ndax léegi mu faat. saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi s-sarra'i wad-dharra'i wal kaadhimina al-ghayza wal 'aafina 'anil naas wallahu yuhibbul muhsinin. subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salaamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. yàlla na nu sunu borom dimbalee dégg ak topp ci mbaaxam ci barke borom Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu.